Hello everybody in my family. Today we meet for a new vidéo. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Je vais vous montrer comment espionner une personne sur WhatsApp, soit ta copine ou bien ta copain. Comment surveiller leur WhatsApp. Oui, maintenant, je vais vous montrer comment faire espionner une personne sur WhatsApp. Qu'est-ce qu'on doit faire? On va télécharger une application, on va dans Play Store. Ici, sur la boîte de recherche, ici on va taper What W H A T What Web. Oui, c'est comme ça. What Web. What c'est comme un web, c'est un site. Chez What Web, c'est cette application-là qu'on va télécharger pour espionner une personne. On va télécharger l'application pour avoir plus de temps. Je vais traduire en wolof. maanaam tey dañoo ñëw ci seen GTV informatique wan leen nan lañuy surveiller WhatsApp bu jàmbur soit mu nekk sa copine wala sa copain nga surveiller WhatsApp am maanaam SMS bu mu dugal daal yow day ñëw ci sa téléphone nga gis ko lépp xam kan ak kan lay waxal yooyu yëpp tey dinañ leen ko wan ci application bi moom lañ leen di wan te ñu ngi ñaan ngeen bu leen fàtte abonné ba ci cloche bi ngeen abonné ñëwaat ci seen yeneen vidéo. Application bi moo lay permettre nga surveiller WhatsApp am ku mu envoyé SMS da koy gis maanaam dangay yor beneen WhatsApp boo xam ne pour moom la SMS bu mu envoyé da nga koy gis bu mu recevoir da nga koy gis li nekk ci WhatsApp am bi yëpp ngay gis ñu xaar application bi yegg. Application bu yeggee rek après ñu dugg ci wan leen nan lay demee ñu xaar mu yegg si. 99 installation mi ngi installé. On attend l'installation. Maintenant, on va aller directement sur l'application. Ouvrir. What web. naa leen defal lien application bi ci suuf lien bi mu ngi ci suuf application pour ku ko bëgg a télécharger da ngay bës ci suuf day gis lien bi léegi mu ngi nii statut serveur mën ngaa léegi enregistrer ay statut mën ngaa kii raxas kii yenn kii dossier yi kii yenn dossier yi nga xam ne daa am virus direct charge yooyu yëpp léegi li ñu intéressé tey moom mooy nan la ñuy def ba espionner WhatsApp bu jàmbur léegi ni ñuy def mooy premier dañuy dugg WhatsApp yéen a koy gis nii moom la ñuy dugg ñu bës ci mu def autoriser on va autoriser l'application cloche on va autoriser attendez léegi su indee di nañu bës is here gisoo mi ngi nii di la wan nii après si kii duggee fii nii lii mu lay wan nii gis nga léegi indil nañu léegi ni ñu def mooy téléphone bi nga bëgg a espionner moom ngay jël gisoo fi mu lay wan nii da ngay bës 3 points de suspension bi nga dugg wap boo gisee di nga dugg what web di nga ko fa gis léegi nga scanner léegi ni ñuy def mooy dañuy jël téléphone léegi fii la ñuy jéem a dugg 3 points yi WhatsApp web bi yéenay gis ni WhatsApp web bi yéen a koy gis fii lañuy dugg dañuy duggee fii bës WhatsApp web léegi muy nii di ñu wax scanner pour ñu scanner application nga def ok
gisoo nii lañ def ñu scanner bi léegi nga def nii gis ngeen yéen a ngi gis nii yëpp gisoo li nekk si groupe am yëpp mu ngi nii gisoo am na SMS tontu ko ci envoyé na ko SMS tontu ko yéen a gis lii lépp fii laa gisee ci WhatsApp am gisoo mu ngi nii personne baa ngi nii par exemple su nekkoon man la ñuy espionné personne baa ngi nii mu ngi nii WhatsApp baa ngi nii gisoo mu ngi nii li nekk ci WhatsApp am yëpp mu ngi nii te teewut man yor naa sama WhatsApp te teewut man maa ngi beneen WhatsApp ndax man sama WhatsApp a ngi nii sama WhatsApp yi gis ngeen boobu la sama WhatsApp mi ngi nii WhatsApp ki nga xam ne moom laa espionné mu ngi nii attends lii publication la mu ngi nii WhatsApp mu ngi nii gisoo yi nekk yi yëpp même groupe yi sax dañ koy groupe yaa ngi nii ñu dugg groupe yaa ngi nii SMS bu mu jël kay danga koy gis léegi li la leen indi woon ci seen chaîne GTV informatique ñi ñaan ngeen abonné ci chaîne bi